Bientôt sur Coloré TV. relation bi neex na trop. sama xel dal na ci mère bi bëgg na ma sentir na ma. mais daal dafa mel dafa am lu ñuul ci soow mi. nijaay. wa yow xanaa da ngaa dof ah yow boo ma yee raayu ma pour di ma dóor lan moo xew. li xew yaa ko gën a xam li xew ump la damaa bëgg sa laspeer gi nga yor nii nga teg ko ci suuf laspeer gi mënta rey picc bay rey nit. Laspeeru Baye Ndaw Laspeeru Baye Ndaw. Baye Ndaw dama bëgg ñu waxtaan lépp loo gis ci waxtaan lay mujjee tey tànki jàmm moo ma indi waxtaan rek moom indi. ma ne la dama bëgg nga déglu maa xel te bañ maa déglu ko. maa ngi yow. waxtaan nga wax. waaw. xaaral ma indi sama gàllaaju waxtaan bi. Laspeeru Baye Ndaw Laspeeru Baye Ndaw. ah yaay noonu la demee. noonu la demee maa ko bett moom sooda mu ndaw sama jànq bi image yi yëpp a ngi sama téléphone. bii ak weñ laa ci def polom sa bët bii xam naa ne yàqu ko bëtt laa koy def dégg nga. Baye Ndaw lii bu ma doon rey doo ma xam j'espère que xam nga sooda mu ndaw. Laspeeru Baye Ndaw Laspeeru Baye Ndaw. yow ku jur sama doom maa ko jurul sa doom la waaye lu ñaaw nga def. ku ma neex laa koy may ku ma neexul du ma la ko may wala yéen amoo leen askan jële sa doom nga mu dem tànn ci seen askan kii buri ci boppam doomu nijaayam laa ko dencal. Laspeeru Baye Ndaw Laspeeru Baye Ndaw. dama jàpp ni bu ma duggee sa kër gi rek mel na ni que dugg naa sama kër baay parce que ñëw ci sa kër gi toog waxtaan ak sa doom moo ma gënal fuuf may taseeg moom ci mbedd mi wala may séq ak moom leneen loo xamante ni ëllëg leneen moo ci mujj. Laspeeru Baye Ndaw Laspeeru Baye Ndaw. bépp jigéen boo gis war na jéem a jàpp ci dara pour jàppale ci këram xëy toog sans bu bëri amul intérêt soo jàppee ci dara bu ma la defalee nga defal sa bopp su ma la defalul nga defal sa bopp. ah loolu de moom kontaan naa ci trop te lii tamit bettuma ci yow. Laspeeru Baye Ndaw Laspeeru Baye Ndaw. dogal. ay papa. grave tëjal sa gémmiñ nga naan ay ñaari bal la de. xaama gunge la. ñaari bal la de benn yow benn moom. soxutu xare nga dinaa ko def. Laspeeru Baye Ndaw Laspeeru Baye Ndaw. dimanche dinaa yónnee parce que cat dafa gaaw cat bu rey sembal. Laspeeru Baye Ndaw Laspeeru Baye Ndaw. Bientôt sur Coloré TV.